asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar tabarakallahu di nuyu El Hadji Alioune Wilane di ko ziare di ko ñaanal ak télévision bi yal na ko yàlla gën a dollee barkeel tey nag di yëkkati ay kàddu rek jëme ko ci mbokk moo xam ni yàlla daf ñu boole woon ak ànd ak jaxasoo ñu bokk ay activité ci wàllu diine yu baree bari yàlla wàcce am nattu ci kawam muy al oustaz Cheikh Ahmad Tijani Ndaw tabarakallahu nu bokk yaroondoo diggante Tiwaawan ak Ngaay Mexe may jóge Ngaay Mexe di ñëw Tiwaawan di leen fa fekk ba ñu ñëwee biir Ndakaaru ñu bokk ay yëngutu ci wàllu diine yàlla dogal nag am natt wàcc ci kawam mu nekkit koo xam ne wax dëgg yàlla ku fonk àlluwaam la ku yàlla may la it ci wàllu communication wàllu fànne xam-xam yi tamit bokk na ci li ñuy wax sira wala taarix yàlla may na ko ci lool ak xereñ bu ma saana jógee Castor ñëw Pikine ñaari ñun la fi daan fekk ñuy tamit ñuy jógee fii ci Pikine di ko fekki lépp di bokk di rafet kenn ku ci nekk di bàyyi sa bopp xel waaye nag nattu moom kenn ku nekk jomb la ndax borom bi moo wax ni wala nabluwannakum xatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirin dinaa leen giñ naa ni dinaa leen nattu di xool nu may mën a tabarakallahu ràññet leen ñi nga xam ne ñu muñ lañu ak ñi nga xam ne ñu jàmbaare lañu kon su ko defee dañu koy ñaanal rek yàlla génne ko ci natt boobu muy natt boo xam ne nag ñu baree bari jaar nañ ci ku ne xam na ni nattu la boo xam ni ku jub dina ci jaar ku jubadi dina ci jaar waaye yàlla mooy xam gannaaw bi tabarakallahu la mu la ci dencal kon Cheikh Ahmad Tidiane ñoo ngi koy masawu ci nattu bi di ko ñaanal yàlla teggi ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci barke alquran bi nga xam ni ñu ngi koy faral di faram fàcceel ay mbokk ñu di ko jariñoo wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu